مولاي صل وسلم دائما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين. mbokk yi seetaan di bàyyi xel chaîne NSTV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fu waay mën a nekk di leen bàyyi xel di leen safoo itam di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko def ko ci réew mi def ko ci àdduna bi yépp su ko defee yéen a ngi ànd ak seen mbokk alxalifa Aboubacry Seck mu fas yéene ànd ak yéen ci gàmmu gi ndax ñi ngi dugg si ci weeru am solo di weeru barke di weeru ngëneel di weeru yiw di weeru yu bare daje looloo sabab nga gis mag ñi daan ko bàyyi xel lool ndax ki ñu amul ku dul moom di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu jagleel weeru boobu rawatina guddi googu suñu tuddee gàmmu xel yépp dem ci mag ñi taxawaay yi ñu ci daan def ak itam seen cofeel gu ñu daan wane ci gane àdduna sang boobu sallallahu alayhi wa sallam di ko wane di ko fésal ci seen mbind ndax mbind mooy liy sax waaye itam bind mooy li mën a jàngal génération yi ñëwagul wala boog bind na ko def mag ñooñu ñu tànn ci kenn ku réew mi miin lool donte ni miin nañ ko ci yeneeni réew waaye saf na fii ci Sénégal lool muy al imam al Busiri ñu gën koo xam ci borom burdatul madih al imaamul Busiri moomu sang la woon ci kàngami mutasawifuuni la bokkoon maanaam ñi jeexoon ci yàlla tàkk kenn la ci woon loolu feeñ na ci ay bindam feeñ na ci jamonoom feeñ na ci ñi mu jamonoonteel feeñ ci ñi mu jàngal kon nag dana jaadu ñu xamale kan mooy al imaam al Busiri moomu nga xam ne moo def burdatul madih ak lu sabab burdatul madih mu ngi tudd Muhammad ibnu Saïd bun Hammad al Busiri turam mi ngi siiw ñuy wax Busiri waaye noonu la tudd mi ngi gane àdduna 1213 faatu 1295 loolu moo gën a siiw donte ni yeneen yi wax rot na wax la neen ndax histoire moo demee noonu waaye lii daal lu siiw la ci gane àddunaam 1213 ba 1295 ci dëkk bu ñuy wax Aljazair moom la ñuy wax Algérie xaasatan bu ñu waxee Algérie dëkk bu ñuy wax Dilas dëkk yu yàgg yi la bokk foofu la gane àdduna ci tënk jàng na li ñu daan jàng jamono boobu te mooy alquran jàng xeeti xam-xam yi ba ngeeju ci lool jeex lool nag ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom imam Busiri moomu waaye nee nañu la mi ngi faatu 1225 kon dina jaadu ñu wax la fan lañu ko denc xam nga dañuy dégg ñu wax al imaamul Busiri ñu bari ñu ngi foog ni sax xëy na Busiri mooy dëkk cosaanam bi mu juddoo waaye foofu lañ ko denc muy Busir bi ñu koy dàkkantele turu dëkk bu yàgg la lool sax ndax xam nga yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam jàng nañ ci histoire ni Égypte la nekkoon maanaam fa lañ ko tëjoon fa la yàlla tàmbalee mission wam bi gën a mag ñu tëj ko kaso
gis nga bërëb boobu ñu ko tëjoon moom Seydina Yuusuf alayhi salaam mooy Buusiir. yeneen yu bari jaar nañ fa, ay leer yu bare feeñ na fa, moo tax sax nga gis ñenn ci waa jamono di ko tuddee Buusiirullah, maanaam yàlla dafa saf sàpp. imam Buusiir yi mii ñu dàkkental ko dëkk boobu nga xam ne fa lañ ko denc muy Buusiir. kon loolu moo indi al imam al Buusiiri. ci dundam yàlla nattoo woon na ko mu amee benn feebar, mu paralysé. seet na médecin yu bare lii ñuy wax imam al Buusiiri moo ko waxal boppam. seet na médecin yu bari mënuñu koo faj, mu toog ni dese naa benn médecin boo xam ne jàngoro ju ko te amul, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye teewul sax boobu fekkoon na mu daan bind ay xasida, di bind ay way di ko jagleel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye bëgg na def wi la yoon xasida bu mucc ay boo xam ne mooy doon saafaraam moom. mu fent xasida boobu tuddee ko alkawaakibu durriya fi madxi xayril bariya. noonu la burda tuddukat dafa siiw ci burdatu, waaye alkawaakibu durriya fi madxi xayril bariya la tudd, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ciy tagg. donc li tax mu siiwee burda mooy bi mu wayee xasida bi ba noppi dafa tëdd gént Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan ci xasida bi lool, sàng ko menn mbalaan mooy burda, jël yërëm solal ko ba mu yeewoo sax nettaliwul loolu. xanaa day dox benn bis rek dajeek ay nit ñu musul gis sax ñu ne ko dañoo bëggoon nga baaxeñ ci sa xasida boobu nga way te Yonent bi sànge la burdaam bi. ñooñu fu ñu yégee loolu? kooku beneen affaire la bu yéeme. mu taf gémmiñam, waaye ca la jaare yëgatul dara lu koy metti ci barke xasida boobu. loolu moo tax nga gis réew mi di Sénégal ku mel ni Seydi El Hadji Malick Sy tànn xasida boobu du hasard pour mu tànn ko, parce que li mu mën a régler ci ay problème moo bari. xam nga bu gàmmu jub see dañ koy jàng di ko way, waaw, ndax barkeeloo ko ci Sang sallallahu alayhi wa sallam. waaye di nga dem ci yeneen dëkk ñoom ñu di ko jàng pour fekk seeni problème, ndax may gu mu amoon moom sëriñ bii di al imaamul Buusiiri ak nangu gi yàlla nangu xasidaam bi defal ko xabul, nga xam ni boo ci dogoo loo ñaan yàlla mu may la ko, ndax kiñ ciy wax a tax muy sallallahu alayhi wa sallam. kon ci tënk bu gàtt, ndax dundu al imaamul Buusiiri xëy na xajul ci ay minutes yu gàtt yi ñu sédde ci émission bi, waaye loolu dinañ ko mën a doyloo soog a mën a dugg nag ci li ñu tax a dëgg-dëgg muy al burdatu. suñ fa yegsee ci kattan yàlla danañu leeral bu ñu ko jamono mayee buntu par buntu ak lu ne la mu cay wax sang bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi jéggulu bu baax a baax luñ ci juum ñàkk a matut doomu aadama la ak sunu ñàkk am fasaaxa. lu ci jub mbaaxu yàlla la. wa ma dalika ala allahi bi aziz. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.